bien sûr man dama ne man waxuma kenn bu mu liggéey ak naar bi de dama ne man du ma liggéey. xar la dafa jege tooñ. kon xanaa booy di dem di jël seen di sàcc ay xaalis wala di jël seen xaalis yu waajur yi dem di ko jouer si naar bi ñoom lan la ñuy def kon. yow mii wax booy dem leen jouer. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. 2014. yàggul de. 14 waaw. dañoo yoruloon rek. dañoo. waaw sant yàlla rek ñu ngi sant yàlla. dañoo yoruloon waxal loolu. waaw. léegi yor nga. waaw maa ngi sant yàlla. yor nga. maa ngi sant yàlla. léegi su ma màggee yàlla mel ne dib laay wax. mais c'est normal c'est un début. début boo lii sax dafa neex. nga jóge fenn dal fenn mais imaginer jóge woo fenn daloo fenn amul sens wax dëgg yàlla day neex yenn saa nga toog mu leer na ni sa waay jóge nga fu sori wala def nga lu bëri voilà après da lay gën a encourager pour nga gën a avancer mais àdduna dund boo xamante ne looy gën a avancer tu restes statique doo évoluer ci benn détail loolu moom ñaanuñu ko yàlla quoi. ci am na si ay première bis ni ki tey biñ ci njëkk a waxtaan à la télé da nga ma waxoon ne ma man dama xam. jëm sama plan de carrière dama ko définir est-ce que c'est toujours le sentiment qui t'anime est-ce que amul ay bougement est-ce que amul ay joueur boo xalaatuloon dugal ci classement bi mu ñëw jouer. bon ay imprévu moom du ñàkk si àdduna parce que xamoo sax suba ndax di nga ko fekkee wala doo ko fekkee mais bien sûr maa ngi ci logique bu nekkoon ba léegi et avec l'expérience am na affaire yu bëri yoo xamante ne changé na. munoo ne comme ni nga ko bëggee woon lay demee mais à 75% moom sérieusement li ñu bëggoon def loolu lañ def après ci timing bi ñu ko bëggoon def c'est pas pareil mais côté expérience jàng nañ lu bëri ci timing boo xam ne xalaatuñu woon ni dinañ jàngee lu bëri noonu quoi donc ba léegi même kii bi mooy continuer on essaie d'ouvrir beneen chapitre bu bees après avancer sur le bees mais bien sûr maa ngi tey laa gën a ambitieux tey laa gën a am ay plan tey laa gën a am ay projet tey laa gën a comprendre affaire yu bëri et mu ngi mel ni tey laa soog a commencé quoi. dafa am benn adage bu mooy faral di dégg gars yi di ko wax si la stratégie ne marche pas ne change pas l'objectif change juste la stratégie est-ce que da nga changer stratégie. changer naa stratégie bu bëri sax bu bëree bëri waaw logique waaw changer naa affaire yu bëri et comme li ma doon wax sànq rek. c'est l'expérience quoi parce que mënoo nekk ci benn affaire teg ci ay plan foog ne ni nga ko bëggee rek noonu lay dérouler ci ay années di dem c'est sûr que di nga jàng ci diggante bi ay affaire c'est sûr que li nga doon xalaat yenn saa yi day du bokk ak lii am c'est sûr que parfois affaire yi fi nga koy teg du bokk ak fi mu nekk donc de plus en plus ngay dem plus en plus ngay jàng donc logiquement plus en plus ngay am yeneen ambition nga nekk ak fan nga jëm quoi. plan de carrière bi. lépp fii la ñu fekk ci la bokkoon. non. bokk ci woon mais moo nekkoon troisième en tout cas amoon na troisième projet boo xam ne moo doon tëj bés ni ki tey teel ka looña amoon na benn troisième album boo xam ne moo naroon tëj chapitre boobu et peu importe tour bu mu doon am mais yàlla dogal na ni nii la demee après pourquoi mu tudd lépp projet yi ma def yëpp moom rek moo nekk projet boo xamante ne teelu ma jël tour bi mais circonstances yi moo ko indi quoi et puis voilà man damay dem ak li ñëw quoi waaw. kon sa ligne directrice bi nga amoon à la base am na lu ñëw chambouler ko am na lu ñëw modifier ko waaye lépp fii la ñu fekk moom lan la lépp lan moo la fi fekk. bëri na lépp fii la ñu fekk li muy bëgg a wax bëri na et néew ma lépp fii la ma fekk lépp fii la ñu fekk. c'est-à-dire quand je dis lépp fii la ñu fekk comme nga am noo doxalee ma ne la sawaay bul fàtte lépp fii la ñu fekk maanaam on a été plusieurs quoi ci voyage boobu noonu que ça soit man que ça soit les fans que ça soit ñi sekkal liggéey bi ñëpp ñi nga xam ne entouré nañ ñoom ñoo entouré affaire bi ils sont concernés quoi donc loolu moo waral lépp fii la ñu fekk et damay delluwaat ci li nga njëkk a wax ndax plan de carrière bi ni ma ko bëggee woon noonu la amee ni ma ko bëggee woon mu ngi koy amee mais li ma si bett ak li ma jàng dafa bëri donc changé wul carrément objectif bi changé wul carrément stratégie bi mais ça m'a fait marquer une pause et pause la boo xamante ni dam si jàng quoi surtout
ouais donc lépp fi la ñu fekk pourquoi lépp fi la ñu fekk day retracer début bi retracer digg début bi aussi digg yoon bi après pause bi am ak fin au chapitre boobu noonu quoi donc su ma siy dugg mën naa dugg si ay détails yu dul jeex quoi donc en résumé loolu la. donc am na beneen bu waroon a ñëw boo programmé woon ci sa maan bu dul lépp fi la ñu fekk boobu ba tey c'est d'actualité mën na ñëw à tout moment. waaw mën na ñëw te day ñëw sax bu soobee yàlla. ce qui craindrait ouais est-ce que Modou Lo bi ñuy dégg mu koy wax lu bari est-ce que sa waay du dem bàyyi parce que last album bi mu door a génn da ngay meloon ne kuy wax ne da ngay dem si yeneen univers def leneen créer yeneen life. waaw c'est plus d'actualité quoi. bien sûr dinaa def si leneen dinaa nekk si leneen dinaa continuer wala def sama musique parce que yàqu ko après à un moment donné day toll foo xamante ne da ngay toog xoolaat li nga jotoon def xoolaat li nga tàmbaloon nit yi xoolaat lan nga si mën a changer lan nga si mën a yokk et ci phase boobu lañ toll c'est un album boo xam ne dafa waroon génn nekkul album boo xamante ne non dama ñëw pour prouver dara non dañu toll ci moment boo xam ne il fallait que ma génnee ko et ba ma ko génnee ñi ko déglu comprendre nañ lan moo taxoon album bi teelul génn ak yooyu noonu yëpp mais yàqul dara si suñu plan quoi man li mu la mën a wax mooy bés ni ki tey la kañ loo ñeme ñàkk ak lépp fi ñu fekk benn projet la ñoom kat benn kii la rek benn chemin continuité la léegi foofu nag loolu noonu yëpp foofu la yem après voilà ak yeneen parce que du lu Dip Doundou Guiss préparé wala lu mu waajal mais lu mu jàngale si yoon bi après voilà yàlla moo ko bëggee woon noonu et ça s'est passé comme moom ni mu ko bëggee donc ñun dañuy topp logique boobu tamit quoi on peut pas tëj suñu bopp ci benn affaire rek des si déedéet si diggante bi moom jàng nañ lu bëri et on va appliquer waaw te au fur et à mesure gars yi nañ xam. Je t'ai connu en étant un artiste avec des profondeurs d'écriture maanaam si say bind dama doon seetlu ne ndaanaan nga si boo bindee ba pare da ngay dem ba influencer toute une génération da ngay dégg kuy rap rek et tu sais que ça c'est du deep et ça c'est arrivé à ton avènement tu as influencé plein de jeunes de ta génération et même ñoo xam ne ñoo la mag si wéy bi nga nekk mais man là où je veux en venir mooy si album bi quand je l'écoute j'ai comme l'impression que da ngay partager ay amertume dafay nekk benn monde boo xam ne da nga chaque son dafay mel ne dafay ubbi benn storytelling mais ngay dugg si benn univers dina am ay ego trip dina am ay triste en fait en quelque sorte su ma déggee ngay wax dama naan waaw qu'est-ce qu'il a vécu qu'est-ce qui se cache derrière qu'est-ce qui s'est passé et puis 3 ans d'absence ngay annoncé naan dinaa génne single affaire bi du en tout pourquoi. du ma ne album bi dafa triste mais am na affaire yu si triste yu bëri tam yu si nekk bëri na ay morceaux yoo xam ne sax dañ ko génnee c'est parce que su ma nee Dip Doundou Guiss rek lu muy dund lu muy gis lay wëy quoi on reste. ça veut pas dire que tout est forcément toi. tout ne peut pas être forcément man mais man maa ci ëpp quoi parce que tamit man maay gis wala man maay dund quoi donc en même temps li gën a yomb mooy li nga xam ne man maa koy dund après li ngay gis mooy li ngay bokk ak Pape Sidi li ngay bokk ak ñëpp société sénégalaise wala fi ngay évoluer quoi loolu moom yaa koy bokk ak ñëpp après nag day bokk parfois ak yow li ngay dund tamit parce que mën nañ bokk lu ñuy dund parfois loolu kese la dañ garder logique boobu parce que oui j'ai été ci ay moments yoo xamante ni genre morceaux yooyu ñoo ma neexoon ñoom laa doon am envie def ma continuer loolu ba nga xam ne pare naa ko après ma continuer def ay morceaux ego trip def ay kii mais c'est parce que loolu moo am moo tax mu nekk ci album bi essayé ñu ko nëbb wala essayé ñu fa nekk naan non dañuy jaay guerrier wala dara non on a essayé juste de faire li nga xam ne moom la nekk bu lëndam tamit boo ko gëmee da nga siy génn quoi c'est juste ça ouais. Et Dip Doundou Guiss à chaque fois que tu prends la parole je te vois sensibiliser les jeunes mënoon na la si bañ a fekk parce que tu écris déjà mais si ça est even tu as un audimat sur tes prises de parole en public c'est-à-dire sur les réseaux wala sur tes concerts tu donnes beaucoup de conseils aux jeunes ban place. su ma fenul rek je pense que ñoom ñoo occupé place bi yëpp parce que ñoom ñoo may suivre ñoom ñoo may déglu ñoom ñooy jënd ñooy. imagine boo génnee woon jeunes yi sama audimat kan moom lan mooy des dara du des donc lépp ñoom la c'est pourquoi man ba léegi dund quoi
yeewu que ça soit ku am liggéey que ça soit ku ko amul que ça soit ki nekk di jàng ba léegi traîné nañ si lycée yi traîné nañ université traîné nañ fépp donc pourquoi may jël position di wax dépassé naa ko man sama àdduna kooku peut-être mën naa ko jàngal dara wala mën naa ko conseil donc ce serait bien parfois ñu avertissement quoi waaw. man dama mës a dégg si sa benn woy nga mel ne koo xam ne da nga am ay relation yu particulier bu ñu nekk dañuy jege nguur. il est fan de toi, tu me confirmes. Ouais, bon d'accord, ouais. Wala dafay contre gouvernement. Qu'en est-il de tout ça? Bon, comme un simple Sénégalais boo xamante ni gis na lu ko naqari da koy wax après nag su tombé yow je sais pas nekk ci benn affaire boo xam ne mu ngi xew ànduñu ak moom mais ça ne va pas m'empêcher ma wax ak moom su fekkee man yaa fait naturel tout à fait naturel ñu gis loo xam ne neexuñu mu ngi ñuy gaañ ñu wax si après bu jeexee jeex na léegi nag. yi raw leen yenn di marché yi moom boo gëmee yàlla moom nekk si sa liggéey wax dëgg yàlla gëmoon dina la raw yow yaa ngi liggéey si benn télé bu mag mais teewul à chaque fois su dara amee da ngay génn wax yàqalu la dara donc suñu xoolee si loolu ñun tam am ñu lu ñu war a ragal ah. franchement aw ma si problème mu ay xalaat nit ki wala nit kële mais su ma amee lu may wax moom dama koy wax parce que kenn tënku ma quoi kenn tënku ma te bugguma kenn tënk ma te bu soobee yàlla dinaa fexe ba kenn du ma tënk quoi c'est juste ça mais amul benn affaire boo xam ne c'est personnel wala dañ si boole affaire soxor wala dara non lépp dañuy gis loo xam ne neexuñu ñu ne lii neexuñu ak lan moo tax lii pourquoi ñuy rey kii fii pourquoi ñuy reyee fii pourquoi xam nga am na yoo xamante ne jaru ko tamit jaruloon ñu si egg et voilà c'est juste ça. On parle et ne fait que essayer de conscientiser les jeunes, il devient la cible de ceux qui ont la force. Mbaye détérioré wul dara ci sa relation ak Amadou. non man sama relation ak Amadou franchement lu ndaw la quoi du lu mënoo ko comparer ak ay problème mu Sénégal quoi tamit quoi. pour man du sax c'est pas un sujet quoi li ëpp solo moo nekkoon par exemple lii xew na mais waxal ak yow mi am pour waxal c'est juste ça mais amul par exemple non Pape Sidi sama xarit la su ma waxee te mu jëlee ko nii non loolu mënul nekk da ngay wax li ngay wax après jeex na. parce que tey nit sax booy ànd ak moom da nga ànd ak moom si dëgg mais dama ànd ak yow tey boo juumee sax ma naan la non xam nga rek nii affaire di xool lu la neex ak lu la naqari non ça je le fais pas après je trouve pas la comparaison entre génn wax ak ay relation ak ay Amadou gisuma. parce que dañ naan non papa mooy président te comme li muy wax arrangé wul nguur gi est-ce que duñ ko indil problème et consort mais moi c'était l'angle de vision. génn wax moom sa responsabilité bopp ngay jël man je dérange plus sama waa kër que nguur gi parce que ñoom ñooy génn di ma naan noppil kaas. donc yow tam am nga ñuy génn di wax buñ sañoon du mës a am du mës a booy di jàng ñaam ñi di dem si gaale ñu leen di rey dëkk bi di am problème ñi di génn ñu leen di tiire ñaanuñu ko yàlla ba ñun comme ça ñu am pour mën a génn wax ak papa yi jàmbur wala déedéet non ñaanuñu yàlla loolu franchement. indi si lan la. non xam nga am na loo maa ko moom am na loo xam ne ñu ngi ci ñoo ko moom et man je fais tout pour jéem a xam limite boobu entre man li ma moom ak li nit yi moom mën naa wax mais mënu ma wax ba dugg ci biir quoi parce que déjà j'ai pas à faire ça junj doy na borom xel boo ñëwee tey nga wax nit ki lépp suba la lay dégluwaat mais boo ko junjee dina exactement di xool ba keroog mu naan ok sa waay fii la doon waxee loolu moo waral junj bi mënuñu ñëw rek ne lii ak lii wax plus 1 plus 1 dem jàll dem suñu yoon non mais am na loo xam ne sama vie bopp la du ma ko wax am na loo xamante ni partage ak Pape Siri dama koy partage ak Pape Siri yàlla na fekk nag mu tombé ak moom xëy na moom am na ci expérience wala dara nee na ok donc saa waay moom tamit dund na même chose wala comme saa waay moom fexe na ba génn ci loolu kon man kay war naa ci mën a génn c'est juste ça mais lépp mënu ma ko toj fii moom damay toog bàyyi gars yi ñoom ñu déglu après voilà parce que loolu mooy tax ñuy gën a dégluwaat y a 3 questions fondamentales je les brosse rek pour mu nekk ay indices am na affaire u dóor ay millions. tu en as parlé dans am na affaire homies affaire trahison enemies moo gën a sa xarit moo la gën a jege donc am na ay armes yoo xam ne sa ennemi sax amu ko donc ça il faut écouter attentivement pour le comprendre y a aussi namm naa samay doom y a aussi affaire mbëggeel affaire tristesse je veux pas glisser sur ce terrain parce que c'est un peu personnel et privé je veux pas vraiment verser dans ça
mais c'est des indices écoutez peut-être vous allez vous comprendre. mooy li mu la wax. billaay du sax clash sax du sax clash. tas yaa ko wax. waaw. mais loolu ñàkk jom la rek du dara c'est pas que non dama ñàkk jom wala dara mais ñoom sax xam naa bu ñu ko dégloo dañuy retaan c'est juste ça rap la am na foo xam ne bu ñu fa tollee ci àdduna. moo ne ko danga leen di moo ne tasa. am na foo xam ne bu ñu fa tollee dara dootul nekkati dara billaay dañ koy wax nii rek mais au fond man sama jëm boobu sax fàtte naa li mu wax noonu. billaay mais gëw ma ni ñoom dinañ ko jàppee dara parce que léegi màgg nañ am changé nañ et puis voilà c'est hip hop quoi c'est purement hip hop après man mii damay toog di jot ay xeer yu gën a rëy garaawul quoi. waaw pour man dépassé nañ stade bi nga xam ne non kii da koy jëlee xol kii jëlee ko xol non loolu romb na mais digg bi saa suñu grand la ñaa suñu grand. après bi nga leen doore mbéj ba pare. non mais gars yi doon nañ ma ay kurpeñ gars yi doon nañ ma kurp. mais yow yaay mbaam yow nga def li nga def ba pare naan ay suñu grand lañ. yow yaay defee ay rab c'est que rab bi moom musique la rek quoi musique la rek. man sérieusement am na fu ma toll moom rab musique laa ko jàppee quoi. am na yu bëri yoo xamante ne dama koy xool ay retaan la may def donc logiquement mënuma par exemple wax loolu noonu ba pare di ko jël benn non instant bi moom leneen laay xool leneen waaw leneen parce que li ñu waroon def rek si affaire xale def nañ ko si hip hop sénégalais liñ si waroon def comme affaire boy def nañ ko. yi tax ngay respecter nit. parce que dafa mel ne loolu dafa am importance si yow. waaw nit nu mu war a mel déjà da ngay kii rek tu dois pas être influençable beneen bi mooy da ngay xam tamit. tu influence. non du ma def sama bopp influenceur wala non peut-être damay partager. influence des jeunes toi. partage en fait je partage. su fekkee mën nañ la influence bu baax d'accord man loolu laay essayer am influence bu gën comme tey boo amee doom da ngay am influence bu baax si moom soo amee rakk ainsi de suite même nit yoo xam ne mën nañ la mag nga jéem am influence bu baax si ñoom waaw foofu je suis d'accord mais quand je dis que nit waroo influençable mooy da nga war a am sa benn personnalité benn genre na laa ko mën a self discipline boo xam da lay permettre yow kenn du la def loo bëggul def kenn du la def loo warul def déjà beneen bi mooy booy ànd ak nit tamit bul dépasser yow loo warut a dépasser ak moom et vice versa moom tam bu mu ko def ak yow. beneen bi mooy ñuy ànd ci dëgg bañ a ànd ci ay intérêt bañ a ànd ci ay manque de respect mottalante quoi mais tey su amee lenn loo xamante ni war naa ko seet si nit yàlla la kese. waaw man su ma gisee su ma amee lu may conseil nit comme mu war ko seet si moromam yàlla sa morom moom boo gisul yàlla si moom yóbboo nga gën a defaruwaat quoi te wala nga yemale seen diggante fenn fi quoi mais fi yàlla rek a fi nekk li si des yëpp ay folklore la rek waaw pour man nit moom bu lay jegale yàlla rek jàpp ko quoi. mais bien sûr man dama ne man waxuma kenn bu mu liggéey ak naar bi de dama ne man du ma liggéey. xar la dafa jege tooñ. kon. xanaa booy di dem di jël seen di sàcc ay xaalis wala di jël seen xaalis yu waajur yi dem di ko jouer si naar bi ñoom lan la ñuy def kon. yow mii wax booy dem leen jouer si naar bi. man maa leen ñu dem jouer. ñii def loolu te nekk waaw ñi wax engage que ñoom mais man du ma ko def. déconseillé lan bu baax sax bu baax a baax dama koy déconseillé bu baax a baax wax dëgg yàlla non kenn mënu fexe ba mu baax. man lu ne dégg naa ko. man am na affaire yoo xam ne jotewu ma si xaw ma sax lu mu demee gars yi dañ ma si dugalaale kenn waxul. loolu Papa Do. kii la rek waa ay lu ne ay booy golo ki kenn xamul ak lu ne dégg naa. loolu tag la. tag la waaw kon li tam tag la. président jóg du tag. mais lëmbal. waaw même si performance président lu ko yëkkati yombul de. son yàgg na ma defal son du tey man mosuma defal son benn nit ba ma commencé rab ba tey. wax ma benn son boo xam ne benn nit laa ko. ma ne lu tax da nga ko mënul wala. ma ko def dama amul jot bi xëy na jour bu ma amee jot bi peut-être naa ko def mais yaakaar. parce que def Tar Mbéj c'était que pour Jam. non Tar Mbéj dama leen si cabaxal rek Tar Mbéj du son au clash de base dama leen si may benn ligne xaw ma quelques lignes mais du woon pour ñoom dama leen si may ligne rek amul benn son booy gis ñu ne Dip kii lay waxal ba mu jeex amul après li ma la wax nii moom xam na la laa wax yow sax xam nga la laa wax. maanaam am na yoo xam ne yu xewoon sur scène la est-ce que yooyu bëggoo ko jaawale yi nga xam ne léegi vous avez grandi vous avez gagné en maturité. yu xewoon sur scène comme lan comme ban. mef ba. affaire mef ba waaw mais am na ñoo xam ne xëy na dañ ko fàtte
am na ñoo xam ne dañu fàtte loolu. boobu dafa jàppoon ne xëy na moom niveau moo gën a high sa niveau. mu bàyyi ma mu dem bàyyi ma si scène bi waaw man maa ngi nii toog. léegi yow mais man. yoo xam ne dama koy dégg rek xalaatuma ko sax. yow bi nga ma waxee loolu lu ma la si wax. bi nga ma waxee lan. bi ma waxee ne ma nañ ma fay lu ko jar. kooka la kan. yow waaw bi ma waxee ne ma. waaw loolu wax nga ma ko moo tax ma ne la sama compte la. mais Weise dama la wax lu leer. alaaji dañ ci waxtaan ba yaa pare. fi nekk sax yow est-ce que gars yi yónni wuñu la. man nee naa la noonu man ak yow la. loolu c'est même pas par exemple nan laa ko mën a expliquer am na loo xam ne yaa ngi may tuumaal de. déjà du lu may programme def mais su ma demee ba koy def billaay dooy caaxaan moo ma koy def loo xalaatuma ko sax parce que ba ma si tollee ba ma yéeg si scène bi di ko fa fekk kenn newu ma yéegal kenn waxu ma yéegal kenn fayu ma 1 franc waaw parce que foofu laa tolloon mais léegi tollatuma foofu si laay liggéeyee samay édition ak lépp man la quoi war la mooy sama boîte. sa dernier contrat bi nekkuloon 500 000 bi ma xamoon. alaaji. ay tax gars yi ñëw fëgg ma fii wala ñu. alaaji xam naa. non gars yi 500 yu weex. waaw kon nga laal dañ waxante dëgg sa yàlla tax. maa ngi yow ñoo fa nekkoon. baa li ngay def waaye baa li ngay def. téeméer lañ la compter 1 million 2 millions 500. non da ngay tax gars yi song ma fii après ma am problème du ma xam lu may def ak ñoom non ñu ngi liggéey ñu ngi structuré wu ñu ngi bëgg a séparer affaire yi bañ ko yemale ci musique kese et je pense que buñ ko tegee si yoon respecté ko amul lu artiste di am te duñ ko mën a am waaw loolu la quoi mais dañuy jaar fii gars yi jaar rek ba génn si moo tax ñu jéem a am suñu boîte bopp jéem a structuré wu jéem a jaar fi ñu war a jaar c'est juste ça. J'ai entendu dans cet album des références comme celle de Youssou Ndour et de Modou Lo. Parlons d'abord de Modou Lo. Sa mbër la. Modou Lo dama ko bëgg rek comme sénégalais yi waaw mu nekk mbër bu ma bëgg kay waaw mais du sa mbër de non. kuy sa mbër yow. non. Zarko. déedéet. Grand Yoff nga. Grand Yoff laa mais Zarko du sa mbër. nekkatul sa mbër quoi sama mbër la woon. dama ko weddi. dama ko weddi naa ko day wax rek. da lay kar rey la rey ma. man rey naa ko bàyyi naa ko. léegi kan mooy sa mbër. non aw ma mbër. kon Balla Gaye la. aw ma mbër de. kon Balla Gaye la da ngaa dem à la traite. bëgguma di farak yooyu quoi. garaawul. non yooyu mooy loolu. non. Fada Baldé la. déedéet. Fada Baldé mooy. non sama mbër de. nan la tuddee ci Bou Siteu kon. non man kay aw ma mbër. non mais di nga am mbër tey. am naa mbër mais du ma ko wax. d'avoir partagé ces moments cool. Je sais pas s'il y a un mot plus grand que merci, sinon je l'aurais dit. Mais tu es bien. man maa war a wax merci parce que tu es resté la même personne. Humble, cool, nice. ama gis benn booy boo xam ne ñaari zem la am Instagram nga message ko mu ne la waaye du ma wax ak yow. Mais Dip est resté le même Dip que j'ai connu depuis le début. non mais loolu yow yaa ñu ko wan xam nga yow yaa ñu njëkk a jox micro tamit génne ñu si télé bi ñuy def lu ñu neex waaw dugg fekk fi ay say morom ñu bëri. mais nga tracé sa chemin am sa propre style ba pare bañ a yem ci rap kese ba yàlla def la li mu la def tey di la ñaanal mu gën a yokk. Pop Galsen, un gars qui vient, qui s'occupe pas de ce qui se passe derrière, mais qui vient dire je viens pour prendre ce qui m'appartient. Est-ce que fukk boobu nga indiwaale dama ñëw pour jël li ma moom. lu ko raw laa indaale ñëwuma kese pour jël loo xam ne maa ko moom damay dem jëli lu keneen am moom tamit quoi. da nga ñëw pour napp parce que instant yi boo xoolee Afrique quoi Afrique laay waxee waxuma Sénégal. Afrique première étape bi pour man du Sénégal. parce que gis nañ afrobeat bi ak yooyu noonu. pourquoi ñun mënuñu am suñu musique bu bopp. parce que au temps daan nañ dégg suñu artistes yi fu ne. amoon nañ ay artistes yu mag yoo xam dañ leen doon dégg fu nekk PBS daara ji. def nañ fi lu ne ba ñuy nekk booy fu ne seetaan nañ leen fa quoi. pourquoi pas rab bi nii amul loolu. fii kuñ fi wax yaa fi dàq rap dañ la collé motif. nga teg ko fan loolu. ma teg ko si li may rap si li may bind. kon de bu wax yaa dàq rap Sénégal. maa dàq rap si àdduna bi. prouve la.